dami ani yela ni tinya tada ma ni tinya ni wultani yo mota flako thumma nufikha fihi ukhra qola fi ruki je kotate fa ila hum sinetere je ya hum ibe do hum ya quruna bi ibe rokala wa ashraqat al-ardu bi rabbiha bankoyin as al-lerita ma yo fona loro la sani katu jaddi nimbe kela molbe wulla tilole karole ida shamsu kuwirat wa ida nujumu qadarat wa ida aljibalu suyirat nindu masoro ni yejube jama be ka kacha la kira la alqiyamah wa ni kallalu tin al hadan Allah kama aswar al qasir kasar kulluha taqriban tahaddath yawm al qiyamah من لم يستطع يفهم بالعربي يرجع الى المترجم ان شاء الله سيفهم واشرقت الارض بنور ربها بانكوني الليلتا اماريو فورلا نورولا ووضع الكتاب يا كتاب ناتنا بركنا مروم الكتاب سعد وكل انسان الزمناه طائره ويوم القيامه نخرج له كتابا يلقاه المنقوبا يقرا كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا مو هو الى بارك كتابه بيدي بقى ملائكه فلا بي بلا ما يفت من قول الا لله رب العالمين انت كما كان فلا فاس سبب ني غادي جابو مو سيتا يو كتابه بوني يكوي يكوي فوا يا كرم ما دو لو كانوا فوا علي من كان ني وانت كان بلا تجي بولول سيديامو اليوم نختم على افواههم وتكلمنا ايديهم وتشهد ارجلهم بما كانوا يكسبون يوم اذا زلزلت الارض زلزالها واخرجت الارض اثقالها وقال الانسان ما لها يومئذ تحدث الاخبار الارض تتحدث والاعضاء تتحدث والملائكه يتحدثون والكتاب يتحدث ماذا بكى لابن ادم والله فوق ذلك شيء اجوره بلا فنتي بالكتاب ika ke banko min ka be kumal kitabo min malaiko be do ma be kumal imari be seni ara be kana tla le ba ti al na ka na ara dai be ya ma bu tla ti no ha le an boks lo wa nusla wa la ya sme ba be sme ba be wa wani al kitabu ya kitabu lan ni waji abin nabiyina ina ta nabiy murfi wa shuhada adin sayyidul wa qudi bainahum bil haqqi ikiti te te ma tonyala wa qulayu rabbuna itkilin tonyala mumbe wa ufiyat kullu nafsin ma amilat nila ma wa nila ma yamin bare yuwala timmata wa huwa a'lamu bima yafaluna atalilun takatan bi fawnan kamin bara وسيق الذين كفروا الى جهنم زمرا ثاني قرسي دنكي ديو تاتا بانتا مالو شبا جنو بيبي كلا شبا بيبي كلا كلا صلى الله عليه وسلم ابي على دان الى القر عليه كيتي مولت مالو بيرا ميتا بيرم مول تاتا نوح يا ادم يا نوح يا ابراهيم موسى عيسى والبيبي جنتا كيلورا مولنا طلب محمد عليه صلى الله عليه وسلم محمد لما نين رو كولا داني رو كولا وتمو لا جيتي لو انت كودول لبي جميل انت بار على انا تي جاب سبحانه وتعالى ولا منتي وسيق الذين كفروا يمول كينكين من كافريات الى جهنم كنا جهنم زمرا كينكين جوكو كبي او كينكين نبي لو كو بي دول تومبر اتش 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 انا راه جوكي بتا يكفو كفو جنرال جبل دول مننا الجما ريبا دوملا الجما علي تيمو لنا فرود دوملا الجما تيم بارور الجما توني دار الجما نيو كفو كفو كا سمبل دوول كل ما قلت فيها فوج سالهم خزمتها الم ياتكم نيم تومو توما يا جما مين سمبل يا في جهنم جهنم لا تشابو لا مال اكافو يكو فسلن الله من ناتل كم بان ادم ديولو كافاني جنب نادي جنبت لات ني دون تجي ثم لا يموت فيها ولا يحيى يبقى بلوجه يبقى فاجل جنبت لات وين يس
ikajiyo min sambana bele ko ne jawlew niyaje rundi niyati li nyaada la nyaada subole kamu wa ibula ko o teban la yamin wa suku ma an hamiman faqat ta'a ma'ahum jannabu dulatin kiyo ni niyaje ko na ke ni mu julol la ko ay muru ko te ay a choki jannabu dulati kullama majjat juluduhum badallahum juluna ghayraha ni adur kula ala jannabu dulati nim bala fate woni motay ka bala fate dole ta ya kije ay kuta kuta ya ya ka kato ya kuta kuta ya jannabu dulati min kafo wa qalu ya malik li yakhda alaina rabbuk qala innakum makithun ni tate patate kafo sa malaiko ye mimbe mara ni jahannama la afu ala yo kayem fasani asafo ye ko fati jam altefa fu ma fani ma qalu bala kakuma bula tulufuna kana koy kadi jaana nani wallahi sila nirla ni natan kan fa kadabna ma fani ndirona ke wa kulna ma nazzala allah min shay ko ala ma fendindi كم يقول الوعاد لا ترقصي ايتها البنت الرقص حرام لكن كذبنا كم قالوا الخمر حرام فكذبنا كم قالوا الزنا حرام فكذبنا كم قالوا كم قالوا كم قالوا فكذبنا واتي واتي نيكو نصومني دونا عليكم مسوي كار ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن فكيف يحلو لها أن ترقصي نعلكم يوم مسوي تاملا أمني الناس يوم مسوي كار ينكمل بولي أنا يوم نجاح فملا وبينا كيرو لا يعني لا كسول لا كسول بنوما أبي كيرو لا يعني لما تمسك أبي كيرو لا يعني لما تمسك فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء وانا من فين يندور ولا كافر ثاني هذا ليس في القران هذا الكلام موجود اعطيني دليل من القران وانت لا تعرف سوره الفاتحه لا تعرف تفسير سوره الفاتحه تقول هذا ليس في القران اذا ما لو فاتح ناتا من باكو ني كافر ينتهي القران وقلنا ما نزل الله من شيء ان انتم الا في دلال كبير atelugo kawandi la dan kanel be filma de amana kono allah fadda dunya be jaxla koku haram koku haram koku haram wa qalu allah law kunna la tan talkata dun dunya to nasma'u min kafan ka mai aw na akelu waran ka hakil ma yan ma kunna fi ashabis sayyi to dun tikala dun ba dun chawto fa atarafu bi dambihim ifanu sultela junubona fa sufkan ako jam fofele li ashabis sayyi ni jahno di ma dun chawdi jam fana ala ne mola munna mo bir kamro ko le ninni ka ni mar na fi ko ninni ka e ka ko mar rabuka ako he amina fa ala ma wato soto be min dila min dino ba do se ko la wato min di televisiono la kibaro da mala kibaro 30 minutes na di dino la o mi kibaro de man ku do footballo ni ku ko tawon filmo filmo bi ta minute jeul montro wati saba wati fula film kiliwo mais sirima bi bela footballo bi ta 90 minutes 100 and plus minutes be sirima bi bela bar jam min ni tambi da safo la do sinjim be yole ali no wato di dino la nga sala huru khazalatuha wadoriya سوره الزمر لودان دول وسيق الذين كفروا يمول كنجن الى جهنم كنا جهنم زمر يكفر كفر حتى اذا جاءوها الفنين تفتح جهنم فتحت ابوابها جهنم نال يلي نيا يلي دوري كي تولو متي نيو يلي يكي تولو متي نيو يلي jahannama fona ya jawol bina aka jus bola do kuma ko faro idara atuhum min makanin ba'idin sami'u laha taghayyudan wa safira wa idha ulqu minha makanan dayyiqan muqarranina da'u hunalika thubura la tad'u li yawma thubura wahida wa thubura kathira jahannama bikbirna
ñandulato ibata la arjale diwolu ako bire wala nata ya tarle gundal yel bar jaako winata la fofu na nata gundal yel bire ya yelo ya ñoro je ya soro du kamara kandiya mi ja kala pe futihata abwabuha ya gundal yel wa qala lahu khazanatuha jahannam achabiti yolu malik ako ye ko alam yatikum rusulun minkum afa kilar mo do manna do kambang be wota le fon ko do be yamula le de wala wa yudhiruna kum li qa ayawnikum hala ikal silandi allabi lu abenyo yala fo ma jaba qalu bala ikaya ka kum wala tun fula kana o mayle wala tin baratu haqqat kalimatu wa kalimatu alali ala al kafirin yang kan kato kuma kan wala tonya yata kafirolu ma kuma kan min tole surat as-sajda yaqulu allah subhanahu wa ta'ala la amla anna jahannam min al-jinnati wan nas ajma'in ku wallahi atabai la jahannam ba fandila adama do min jinno da atabai wa kuma kan ko wala tonya yata telma ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين بريان كان كتو كما كان ولا تونيا كافر علماء ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين بريان كان كتو كما كان ولا تونيا كافر علماء وقيل ادخلوا أبواب جهنم يقال دون جهنم قلنا الله خالدين فيها المدامرين فبئس مثوى المتكبرين فورا لانو ولسبت لا اثلا جاويا ناتن جهنم ممن سم على بطلا ايا فن ورا على بطوتي ممن سم كاولول البطو ايا فن ورا اولول البطوتي مسو ممن سم فتولي كي يي فن ورا بروكي كي كي فن دويا كي ممن سم كي مسو توكوتو يي فن ورا بروكي مسو توكوتو ديما ممن سم اولولا يقولولا مما ديما توكوتو يي فن ورا نيمبيو تشيتي نتميانو كاتا بايلا بكرا momi yesinyo tonye ijututale momi mbe ko to do ko le mamu ta fenti ijututale ye fanna warati bar momi fanna mbe nyato le boss ita buñala ita fanna ye fanna waroti ata bayila nyimbe ko kiti yolati mi yalo ka be kelle yomal qiyamah hadithul muflis ma'ruf ala debu microphone momi yalo ko a fota moli bet wo mola kacha al yamay mi yalon ko lakira binala sallaba sunnaba jakabola ba hijlaba barani wo barajo min benata anata atare nyindo banen anyindo klobusa anyi yelo bom anyina na flotinya ayna ani wo barajo mume kanin bir lal yena ntabirin nyin cheyam futu anan ma burayo di nodot adum musidola babula ba kelaye nyabala ntani nyi wuluta million la babulu aba kela moliye dota adana mandala sodi naje ñin na len tale ko do tapalele ay ñina ke ya ñin do ay na mo la fa ay ñelo la bon ay mbaden ay totinya ya di ñin na ikaye ta ya di ñin na ikaye ta al barake ndolto ni ala barake ndolu banta julu jolalu mam bang nim min nata ya la junubo ñika ya la tata mo min nata ya la junubo ñika ya la tata kan ani wo junubo lu atamam min bara ifela siri la mo kono ila buwani misiro tema ibita ibina salwato te danna bar mola kata dolo min bato kata dolo min je foye sira womo ite wala tonye afele yele salo barajo ni ga yadi ala dolo minna yala dolo min ba junubota jenela afele yara jeno junubota yadi la ifere bata le na bita jahannama ishi yan kan kata jeno le man jeneke ye yan kan kata fanya fo le man fanya fo ye yan kan kata sunyaro le man sunyarke ye yan kan kata ye yan kan kata كلا أبو صلى الله عليه وسلم ولم أنفعل صدق وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمراء القرآن وقت أنه نايو سلان نايو سلان دي سافة دي كانالا سنانا سيوان نيرو فنام دي سافة من تولى إن شاء الله هم دي كانالا ألماء لا يبقى كانا أكو وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمراء يمودول فلان تنجن من يالنكو ja arajana dingol la moti je kafolu samba kata dum arajana hatta idha jaa'uha alfuninata fatata arajana wati min wa futihat abwaabuha ya tariya bundal be yele parantero li be yele rin fo yobe dum na be fintila sera di mal be kering arajana sero na fo dunya jankila sallallahu alaihi wasallam
ni nga sey rasul dum bebe fadal na fen la bije ñaane na ma ci tul na ma moy mo la sond mo ne ma mira foy futam ko be arjana la ni min lafda bal wala arjana ni wa futhat abwabuha ya bundal yele bebe yele re ñaato wa qala lahum khazalatuha radwan malaiko mi be mara lan jela akoye ko salamu alaykum ki so balama tebetum atellomo kendol talbede ya daldiyata al sero be diarin fadkhuluha khalidina al dumar janan be damala janan te simplam meke al takuran na jom konte nyum bungolula ka do bu kada jom kondo kamo ci je kada kamo tanda kada jana ko bo ko la ko sina ta do tani ce bayati janun dindi yati janun modu mu mebe abe mu kuntem boleti dindi ya doron ñoo wolbe ñoo futula futubal tije abe futula abe diyaru doro suka tije alba re be mu arjal fado khuluha khalidina aldum al yadama ñi ngara jalo ko no fente du ta fente la ñaar ñi ngara jalo ko no ko dege wa qalu alhamdulillah iko ten dobe alaye man so min alladhi awratana aljannata mi yen tan keta yandi ñi ngara jalo la natabawa minha حيث نشاء مبسي لا أرجانو داو دا لفتال جمين بدون نجي الله أكبر على ما علي نين كفو واي سندي جي لونغا نين فنان كجاجي فنعم أجر العاملين بربارا لانو على كول جو وفلا نيمتا على ما علي نبيجون نباركين دولولا وترى الملائكة اسم ملائكولي حافين من حول العرش wolbe muru muru na la reso dandamola ya muru ya ben afina min al min hawla al arshi yusabbihuna bihamdi rabbihim ibe mariyo to senyandila wa qudiya bainahum bil haqqi kiti tadafi mul tema to nyala wa qila alhamdulillahi rabbil alamin arjana dingolu abe kumata ko tento be alay dafa on be mari arama ko ma kam be bolanda ko won arkana fon do do ko arama be kala arjana dun ciote man nabaro mutala kullo junube banke junube arma alaya be kafare junube junube taw junube arma alaya be kafare arma balu kula arma fa kula arma ning alabe kula arma da saya sone alanye arma kabro sone alanka arma ne mala arma yirwala arma ala ala akan jidral be betamati arma arjana kalan jodala nan be silme sawante furol mir be nemoto arma alaya lafa bil batanoto arma alaya ulika صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. الإمام عبد الله فاتي ولا بوك برم خمخم نيووت ينتبه صلى الله عليه وآله وسلم نياري مبدلين وردناوي wala ñaari lammeñ lañ war di waxe liko waral moy bakkanu doom adama dafa wara am laha dañ ko war di teunk legole motax yaronte bi sallallahu alaihi wasallam yalla melal ko ne bashir la waxit ne nadir la legole mu wax nga kontane ba melni yow dug nga aljana bay legole gi mu wax nga tiit ba melni dug nga safa su ko defé bakkel lolu mo bax ci mom legole su démé ba bu ga mam ñu xëccat ko mu dérg ci lolu motax topic bi nga xamné tan nañu ko tay di yowmal qiyama neew na nak muñ koy def ci conférence duma koy sétlu wayé wax dëgg yalla ñepp da nañu sédé né waxtaan bi am na njeexital yi mu def ci bakkan yi dégg li muy wax ibul ku deggul sax mandika waye amna quwwatu dafa manam wax bi amna dole ci muy duggé ci necio nitki ba so deggul sax lak bi dana am lo yek te li ngay yek lu ragal lu raglu la lolou liko waral moy wax fu melni fi mu joggé fi lay del doom adama yalla moko bind alquran yalla moko wax su joggé ci mom rek ku neccom yakout dana meuna dugg ci yow su boba dang ko yeb kon ñu di sante ak imam abdullah fati ci
topic bu am solo bi mu joxe ak ci joxe wi ni ba nga xamne gem na ne tay bakkan bu ne rek amna yeb bu mu yeb amna jeexital yalla lolu nek dafa ak jeexital bo xamne daf fi nek ba faw imam ñi ngi lay sant bu baaxa baax ci kaddu gi di jël ñu ni tam suñu nuyo ak suñu cyank dila ko diko tek ci sa loxo nga jotaliko His Excellency, Chef Professor Dr. Yahya Hidjeye Djamé, waxuma rek ci limu tew ci jotay bi way kiko fi tewa parce que tam su fi ébalo ko xamné duñu mëna wax li ñuy wax kon ni tewam dana am solo waye façon tew bi mo ko solo kon yalla nim daan def kuko def do joom moy ku yonit yonent mu jëm ci aw nit da ngay fexé ba yonent ba deg lakku ñam jëm comme ko dañe l'islam la ki fi ñew su mané wax ci l'islam lolam mo gëna am jeexital ñu di sant di gërëm bu baax defé na né kon comme ko waxtu bi dafa gatt ta fokk na né ñi fi né ñi fi gëna télé mandika tané wuma leen xana rek lima leen tané moy ci alquran la doon wax su boba danaka mënon na ha jël sax waxtaan yu manit di wax ko ci wolof ba mu jeex waye fokk na né lim doon wax ñepp comme ni mako waxé understand nañ ko te dugg na xana ñaan yalla rek mu jeexital dess ci bakkan yi ba faw ñu gis ko itam mu soppi suluk yi jëfin yi ak doxin yi ci suñu kat ci lolu pour dañu bëgg ma ngi jot dafa am man itam lumay daay rek né soxna ci di Aji Fatou Bintou balaw ño julli timis at least warna tambali nuyo bok su ko defé suñu julli timis mu tambali nuyo danañu leen fatali né amna ñaari kilifa yu fi téw kenn ki moy live chief Petronis di deputy permanent secretary office of the president koku moy soxna Ramou Paul Cissé ñu ngi koy fatali mbolo ki nga xamné tam moy chief guest of honor di Hadja Amid Diba nek ci Dakar mom itam téwal nako fi soxna Adilet Sossé ñu ngi dalal ñepp jam di woné né hit Serigne Bachirou Mbacké mom itam téwal na fi gisone ngeen ko yeen ñepp kilifa la bu mag bu nekk fi di fi liggéey mom itam ci yoon wi ñuy liggéey ci l'islam Ousmane Diack itam Cheikh Ousmane Diack dite mom itam organisation bu am solo ci biir réew mi téw na ci jotam kon bokk yi ni ñu def moy li ñu waxon moy jamaatul qur'an wa dhikr ben parce que ne waxtu bi li ci dess pour julliti bis bare waaw bon ñu jox soxna Fatou bi mu nuyo su ko defé ñu julliti ni suñu julliti ni jamaatul qur'an wa dhikr tambali ñom ba nit ñi dal cheikh soxna Fatou bi dora continuer waxtaan jere jere أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أيها الإخوة أيها الأخوات أساتذتي وأحبابي الأفاضل السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بوكي ني دي گندي كو ني ليغا خامني تيو نانيو في غور اك جيجين ماك انداو نيغي لين دي نويو دي لين زيار دي نيان بروم بي سبحانه وتعالى suñu ngol bi amna solo ak solo wo xamne yalla nango yalla boole ci suñu mizanul hasanat ndax wax deug yalla ni tambale batay lu yok téré yi nga xamne bu diisé ëlëk yobbu ñu aljana rek mo fi jip ñu fi tambale ba légui kon yalla nango yalla nango imam Ousmane Diack ma ngi lay nuyu di len ziar di nuyu kilifa yu bax yi fi tok yeb mo xam kilifa adula la mo xam kilifa adala la mo xam borom xam xam la mo xam ko xamne itam dafa ñew ngir wuyu ci aji may
ci waxtan wu am solo wi nga xamne depuis lu jégué fukki at ak juroom ben ñoo ngi ci ñew diko fekke ma ci dérel nuyo nak adiam may savej ak famel ndax ku wal mu lu tuddu dekk té wala fi da ñuy wax né sa yu gisé ndawal xamal né amna lu dé so gisé Alhaji Ousmane suñu téw ci adi may ñuy joggé Sénégal man ak sama chamine Alhaji Malick Sow ak jamaat Qur'an wa zikr ñi muy andal mbir la mbir momu nak adi may daf ko leplanté ak ñun té olof yi da ñuy wax né ku sañu la ku mënu la leblé itam mëna fay bo comme niko Serigne Ndiaye waxé sank adi may di nit ko xamné képp ku sék ak mom lo xat xat di nga ñew parce que mën na wax né 5 jours ngi ni 5 ou 7 jours yo xamné dëgguma ci kawlal nelaw sumay nelaw peut-être ci auto lay nelaw wala ci salle de conférence lay nelaw wala damay sonu rek mais gëmuma ba ndax programme bu charge mais adi may ñool na ba kenn mënu ko tepp gatt na ba kenn mënu ko buru té ma gis né ñun ñaar ñëpp man ak soxna Rabia mënu ñoo absenté lo bëss bi ndax li nga xamné moy kulëré gi dox suñu digënté ak ñun Gambia ak Sénégal waxuma sax suñu digënté ak adi may mais ëpp na lolu mais digënté Sénégal ak Gambia ñuy def lu melni su doon ne wutiko ku mën wax rek wala ku xam lu muy wax du ko jatt li woor modi ne borom xam xam yi nek fi liñu xam sulu sam sax ñun xamuñu ko wala buñ ko xamé mënuñu ko génné niñ koy génné wala lat biñ koy waxé ñun mënuñu ko wala marte place biñu am mansab biñu nek ci réew mi ñun amuñu ko ci kon nak su jëlé diñu cëralé waxtaan wu toll ni diñu ca bolé way adi may ya bax way ku bax ku nek yalla mo la gëna bax al jazaa'u al ihsan illa al ihsan lu bax li muy def yalla rek ko koy fay ba taxna imam malik lolu rek moy suñu taxaway fi moy ñew rek sargal ko danaka sax buñu jangon fatihatul kitab te nit bi mu toy ndax li fi imam wax wax deug yalla toy na conférence tay itam liñuy waxtan na khut dafa baxul ci mbir xam nga tay wax allah ne ba ñepp dem safara ba lak ba sey wolbatiku mu duggal ñu aljana ñu dugg aljana ba yaata yimbe ñu ñu wat fi di fi indi wat problème sey est ce que du metti est ce que lolu sax and na bashir ak nadir la ba bashir ak nadir wa deug la waye xam nga dem safara ba sey ba dara jesul rek budul dañ na fa tok jeex buma dundat bu terg buñ ko changer ci ciat bi mu ñëwaat duggal la aljana nga daali xawa nata ba woow di commencer di banexu nan kañ lay gis yalla ñu ñëw tanel kay delu wat aduna ñu wax la nak problème ci kër ak jabar digënté doom digënté passé digënté téñ digënté japp enta digënté ñak dépense digënté fay luyas digënté fay courant ndox ak téléphone ndax ku goor ki la ndax ku jigen ki la fassé bi nan la démé ndax jar ci jar nako lol sax lol waaw dama li pose question ndax jar na buñu julé ñu délu ci sulli wat problème bobu ñi dem aljana ku ci fakhassalu dem safara rek ni ko imam waxé tay dama melni qu'est ce que la doon dégg man xam nga dama ragal safara touté rek ma jaar ci fenen teub rek daw gën ndax défé né man dootuma duggati aljana heureusement heureusement ki fin bi imam wañi wat yolamal ba ñu xawa yaakar ne ak xejna na hasana di bo kon ashara film ashara ashara la te yene ben ben la ngay def pour dugg safara ben lañ koy bind te la ngay def pour dugg aljana 17 xana ñu yaakar rek ne buñu seyé ba yalla jox ñu ayyuma imraati mata wa zawjuha radin anha dakhalat fi janna xana ñu yakal fofu bop pour dem aljana ñu ne jigen ñu ci sey ba té nak lañu wax sey ba dé ñu teural la sa jëkkal taxaw naan ku bax la woon dégg doon na ma dé dawul def dawul dindi té gëru mo
mang koy gëreum njabot gi yalla guddu fa yalla nako yalla yërem ñu ne nak après da ngay dem aljël yeen jigéen ñi bobu ngeen di xaar pour dem aljël han way wax leen ak ma ndax bobu lañuy xaar pour dem aljël té nak bobu lañuy gën di wax naan yu jigéen ñu gor gor lu leen amna ci ño xamne suñu méré nangu sa diiné nela nanguna sa ciabi aljana ngay jondi jaxle parce que pour ñom jëkkal moy yobbu ci gene aljana ndax bo mu ngeen di xaar kon la ñi xaar moy ba li ba taxal ci marat khassa wa famat sadraha wa ata'at sawjaha wa hafizat farjaha قيل لها ادخلي الجنة من أي باب شئت من أي باب شئت بوب لا نخاف موي نيو جام عندكو غوركي نдах لان يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا ni julli te delu ci waat xol ñu duggé aljana fekk ñu goor ñi koy and assalamu alaykum wa صلى الله عليه وسلم كما كان تجبنينا صلى الله عليه وسلم كما كان